waxtaan dafa tolo alaa abdullah wala gis laaj ci angal bobu la ngeen gi mu nek digeentam ak khalifa ticket bobu la nga da yob alaa tangat ni ngoy beusal nak mo yag mo wala nako ibrahima ya ñeme ciow ibrahima ya ñeme ciow mu ne ko am mu ne ko ibrahima shirru bobu yeti bi nga fat duko xamal ndaw yi duko xamal digeen ni duko xamal goor ni diko xamal kep hadina jeub di fogg ci deuna ma yalla wallahi do ya ñame ciow waya ah da nga gi ci kanyan lo xamne ñu la jekkon kenn musuko ci gis alhamdu lillah da gari ko gari mu ne nak ku nato de nga ko ak inkar la tahaqqaqu bi sirri min al ulum rabbaniyati la begguna ci wotal ma ci xam xam ya la xale ko jox yalla wa taala fi salika mu guddal nak ci lolu de min qultu la qultu la waxne taal ikimaaw boole boolo alladhi sukkara shaykh muhyiddin boolo boole nga xamne shaykh muhyiddin moy wax da tay ikimaaw al barsaqi lol boolo ak barsaqa la iskalun fihi min nurillahi man nawara allah basiratahu moy lolu xamul leunt ci kep ko xamne yalla leral na sa basira ndax kum yek kum mana da ci yene nga ku nek ci yene gën da nga gis baye gëna bu fi jëgé wote lolé kum mandi do yeen ngi di digë gënte di gis baye yeen ngi gënte di gis ñeneen ño xalni ñoy xaybu lañ ñoy la ñepp nak ba saxaleen leen di gisé ba saxaleen leen gisé té bo leen gisé na nga leen xamoon na nga leen di fekk bu le kuy liggéey nang ko xamé woon bu lam doon sol sax mo ngay gisi mo ngoy gisé ñoy nak ba saxala muy momet muy nak muy tan nak nga dajé ak mom ca ba sax na lolu amul lent ci kepp ko xamne ya da leral na sa basira ku ya da leral sa xol ko la gis lolu bo yoru la am na mbor yo xamne sax wali ya ngay japp ci wali den ko ci barsa xale ko ngoy jappé wa alhamu asrar hadra asrar hadrati yake mu yake wal ko nak ngoti pewen ba mom yalla wallahu wali tawfiq yalla nak moy aji mengo ak dajé yalla nga dajé yalla qultu min ya waqir wal jawahir mu ñu wax na batay sarani moy wax ci teewal ba ngi wax yawaqit ak jawahir teele ba ñun lako tuddé yawaqit yi fi ñu ci yaxoot jawahir yi fi ñun la tuddé té ba ngi xoraay ba in kuntu qultu min al futuhati nafsiha moy fi ke wax naane mo wax wax yo xamne damay wax ni ci futuhat makkay la ko gis lima la yakhfa ngi la nebu min an al qutb sarani aylan ngi na ko qutb sarani batay sallamahu sallamahu jeubal nako waqtadahu waqtadahu tegalam nako wo ke mom huwa moy mom wa qala shaykhul murtala debu ko shaykhul murtala ki nga xam moy shaykhul murtala fi sirri al qamus ki tere no ci sara ba ma xam mom la xam mom la def moy xam mom na sara ay qamus man nasahu wax na ca luy wax luy wax jam manam luy yahba wal qadmu hinda ali al haqiqati mun yaqadmu ñu la xam moy xadmu dawli yaay manam ci ñeñ haqiqa man yaqtimu bi al wilayat al muhammadiyati moy ka nga xam ne motale nañ ko wilaya gëbi ko jël muhammad sallallahu alaihi wasallam suma qatama akhiru man yaqtimu bi al wilayat al muhammadiyati mu motale ko la nak mu motale qatamu wilayat ga momi mu motale ko keneen minhu qultu ki ko won ci lolu nak la wax ne fa kawnu hasal alami nek ak bo la bindé al mubarris yati yaqtimu al wilayata wa khayal dik nga xamne gennu la ci yalla andi al wilaya adalu dalilin digon ya tektal ay tektal ala an ummatun mujtami'atun ngir nga kaan nga xamne wuñ bolala la ala wujudihi ki xam nga kumi ma yadlu ka ala an al qadmiyyah lam takun qabla shaykhina ahmad radiyallahu anhu ngal mu rol la nak ne qadmu نيكو دك شيخ تيان لا دك شيخ تيان اقاد محمودون قول الشيخ سيد المختار واخي سيد المختار كنتي ان القدم من نك قدمو في القرن الثاني حسره ني نيك سي جين كون دي واخ دي ييب ني دون داي دون فو لي تيو لا ديكنا من قدمو من مختار كنتي جيسنا كو سي قرن فك ا نيار ونسو كلامي ني نكو فك ا نيار تي شيخ تيان جيدو جيني téel ak gëwum fukk muy xamnu ñaaral fukk ñam ñaar muy xoté fofu la xamnu mu nekk jiddu wa nasu kalami kama fi tra'ir wa tala'idi tala'ili dëngal ko wax yaxal waxan ja naka mu nekké ci téel yi mu tuddu mujiban la si sa'alo an ru'yara mu la dëngal ko mu ngay tontu golis gëwentu go xamne gëwentu nako laaj nañ ko wa sa'ibu ru'ya sali ibn muhammad shaykh shufi
الحمد لله الذي جعل صدور الأولياء مهادنا لهل الرموز رموز كلام من الهجوم من نيغي سانت يالا نيغا خامن دافنا دنجوكو صدور الأولياء دني ولي مهادنا لهل الرموز ما اسكلم نيغا خامن ني نيك دي اي مبل يا خامن دا فاي فيري لپ لو خامن لنتونا ولي يالا يي تي سين دنيا تي لا يالا داف ni ñëll yo xamne ci lañuy féké bëpp dënko bëpp jinj bo xamne ni mënu ko xam wali yalla ye ñoo koy féké min al hukm wal ahkam ci hatte ak hatte yi ci hatte bi ak ci hatte yi wa sayrahum mu mujjël leen ñu wali yo de wa muhayyin li wir bil kusufati mo ñoo ñu nga xamne ñoo hay ñoo xagno ñoo xadu wër do nga xamne moy andi ay kusufat ilhami كموي عندي وي هي الهام ولي وردي ليغي لو نيت ني وردي تي لي جيلي اي كوسوفال وردي نيب شيكال باغ لا جخ موم نيب ديكو شيكال ديكو شيكال ديكو شيكال دي قلم شيكال با بوم عندي لا دارا لوم لي عندي مو نغا نيب شيكال با ديكو شيكال ديكو شيكال با مو وان لا نيهات وفي كات مان نيهات وفي لو في نيك مو يالا انا لي دكو ندير ور دا واي لا جخ mom ngepp diko setantal ba nga xamni andil la la ya la wax na fahtabiru ya ulil asar qalam yen yon wolam gis yi xali wolam gis yi xali waxu ke ñi nga xamne seen xol du gis ku sa xol du gis waxu ko te gis kat taxu ta gis ngeen fone na xajj tax na gis mané ngeen fone na xajj tax na gis ma ayba intaduhum ila ruda la yasmahu winta doom ila huda laayr no fayal dooy jeene ci njub dina deg taraawum yantuluna ilayka wum laayr firuna da na la jik mi yow momat ni la xajj seen beuy way gisun kat ngay xol way gisun alquran ko wax neen degge ci ne bon gi xol taxuta gis ni dara xol ta du gis gis moy nga mana gis li nga xam mo xam nga xam ko li la wax nga xam ni nga wax nga xam ko liñ la wax nga xamé ci liñ la wax ya ngeen ko liñ la wax nga xam ko liñ la waxuti nga xamé ci liñ la wax ba la dañé walilahi masliqu wal mahdi fa in ma tawla fa samu jilal nga xamé ci liñ la wax bañ na la dawlu la akhir sayyidul batin nga xam ci liñ la wax bañ na la wanan akhlamu ilay min al yawm nga xam ci lo kenn du wax waaw lolu moy ilham motax mu ne yalla hu ñu dalen ñom deng ko wax day ci lañu jëlé yalla hu ñu leen muri ben nang ko deg wa salatu wa salam ala basri annam deng ko ya julli ak yonentu be julli ak salam yalla nek ci nga xay moy jibu mi ngi fi wa alihi wa ashabi masabi wa salam yalla nek ci ñeñam ña ak sahabaam ya nga xamna ñoy lampi leum ñi lampi lu ndum nga xamna ñoy kandi ay leum ñoy sahaba yi ndax sahaba yi la nekkon ci yonentou bi ñoko xaar ñoko fini ñoko jotal ñoko def lepp da yonentou joon benn fu ko yalla fi ak ayat yonentou bimu fi jëwé jassayo ara rek la ala lu bi waye ci sidna amal mo bi soam mo bi rool mo bi faris mo lay kisra mo lu ñu yep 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 sa da yeko bi waye yonentou bi mom li nga xamne moy in jass rek fi la yam mom su'aluka ayya sa'ilul humam ne ak la ce yow mi nga xane yaay ak yi la ngeu sangami anta ila qawli ali sallallahu alaihi wasallam ci waxi ci tag ci pirim waxi yonti yalla sallallahu alaihi wasallam bima ra'aytu fi qayabat al manam ci la nga xamne gis nako dem ko ci qayabat ci fado fado ay nelaw uritukum laylatukum yonanta bi fa waxne dana len won ci sen guddi gi asihi ci gire inna ala ra'si mat sanati tawu ning ci bop bop ci temit ba منها نكنا جا لا يبقى من هو بيدوش تي كان خامني على سار الارض كي نكنا جي كوفوف احد فتاوي له هو كان با خاني ما تاويل نكو وانا انا ما يالا يالا ما خام ان هذا القران لسنا ان هذا القران وين نكا القران جي هذا قول مختار يعني ان هذا القرن ان هذا القرن فاق ان هذا القرن نك قرن بي هذا قول مختار يعني السير بالكنتي دوكو كوم جانم موي مختار في مختار كنتي الذي نحن فيه الله جل في مختار كنتي موني قرن بيغا خن تي لا نيك
jangen ko yusaki lu qarna alayhi salatu wasalam degon nañ den lu baax mu yaqal mu bima nek mu yaqal nu fuk ak ñaar day cheikhu tidiane juddu ci ah ni doona qarna ba yenente ga ñak walla ni doona ak mom lol ci jawu ji ni doona mom ci lepp min wujudihi ci xamam nga haduma ni kan ci ñom ñaar an fi qatimul anbiya'i ndax qatimul awliya'i qatimul ndax qarna bi lekk ma boori ci ma ni doona qarna ba yenente bi nekkon qarna bi ci la qatimul awliya'i giddu كما أن في أقرانه قاتم الأنبياء نحن قمنا شما فميا مؤمن تلي شما فقولة شلا قاتم الأنبياء قاتم الأنبياء ما فقولة مجدو نحن شلا سين موقرن بيني نك قاتم الأولياء جدو شتا نك نعلى قرن دو لن يوندو أساني نعلى با أنا أبا حسا ولي نك وي تقو ولي ولي المحمدي نيو كلك محمد القاتم كي أجي مطلي يدهون إلى الخير دنو أهي جميك بيو يأمرون بالمعروف دني دلي أوجو وينحون عن المنكر دني تلا لبن دني أنك قد جاي بنا سن تلي لبن سن دلي لبا تلي لبا واحد ما هو كان تنجد بين سنا كي ما هو لي كي ما لا هو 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 ما شيء نفيك ما هو نفيك لطا من يوم يخلي نيو يو يدي دنيو وادي أوجو دنيو وادي دلي أوجو دنيو وادي زمان تيجي ننتبه لنا من عمل بالمعروف ونهى عن المنكر كان خليفة الله وخليفة كتابه وخليفة رسوله يننتنا كيف كوي ديري لو باخ اكو مانا دون اكو كو مانا خا فوفا لا نغي دي يا في خليفه يلا يا في خليفه يننت بي يا في خليفه دي ديما تاع القران بونا كو بوغ لك داني نيك فو نيك نيك خليفه يلا خليفه القران خليفه يننت دي لو خا بانن لو بون jallen lu baax bo da ni nga nek di ñu ñëw ñu ta ko wax sama ana ahabu salik an nabi nak nga xamé né sahaba yi ñent bu le khatimul mahi khatimul mahi kala kala mo ay matali ya tay ay fa baka ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar dañ da ñom sahaba yi day dañ da tel dañ da di lu baax di xayal bon yu'minuna billahi wa do dañ yëgël yalla rek rek duñ ca bolé da way jay don lumamul dalalati nalay xexa xeer ya nga xamne dañu reew sahaba ya ngoo dañ da di lu baa di tel lu bon do ngeen ko di xexa nga xamne dañu lank lankal seen borom di jaamu ay dox di jaamu yeenante bi ne ana ko gëna dox yalla jo xamne ya ko liggey da da jëgal diko diko jaamu ha ku gëna dox koku bari wo xamne ya ko xett de ko bant bo xamne ya ko xett de ko liggeyel ko ba mo xett dëgg nga xamne amna ci yo xamne ay ahulus lañ cey def ay boyade xaaliss ak ahulus lam la fet tanga diko way ya ko fetal lo ci jamu na gëna ya ko def kana lool ndox yeen mu ko kama anna ulai jahiduna nafsa wal hawa wa shaytan nak nga xamne ñu waxa ñu ngi jihad ak ba ba nga bakkan awa mu neñu nak dañ ne er dañu wax ne suuy ñu ne ñoo taxaway ñu ne way ñoo taxay ñun ñu doon jihad ak xaar ya mu ne li de ñu lekk ñoo ñala xamna ñoo doon jihad ak seen banexé bakkan dañ ko di xéxal seen benn banexé bakkan diko xaye lu bëggoon ñoo ñu lekk ñoo ñoo la ñoo yam dégen ko shaytanu ak shaytani ya al jihad al akbar koku moy jihad yu magi sax dégen di yonent dafa baye ko dana ci dik sax wa mu misalale ko fi dafa baye ko ci xex ba ci rayante ba di nit ci ñene xam ngeen na way ñu ne ko mu ne ñoo ngi baye ko ke ci jihad yu ndaw ja jëm ci ju magi ñu ne ko ay yonent bi ci rayante be tour dam ñu mëna waw ñoo ñu ay neefal lañ way xex sa bakkan ba haye ko lu bëggoon ha xexal mom ba def ko def la ko lu bëggutona def ci yalla lolu moy jihad yu magi la le moy jihad yu ndaw ji deug lan ko bo gaan yi li wa doon wax bo mu bo nak ni haye sun bop liñu neex te xamne ya da bëggu ko diñu digël di digël sun bop liñ bëgg te de leen yu gudi de leen ñaan seen borom de leen ñaan seen borom la ko dalé tour wa cher ba bari fajar di xal kenn du fi talata loxo ne yalla indi moy mako wax mako wax te jëfulo ko du am so xamuton dara lo jangit dindi sa ñaar rek ngeuf sey salatu fatte sa ngeuf jangal la neex wala ya amono wax sa nga talata loxo rek talata loxo rek boba yalla nga hubbi ma nga jinda ma nga taxawna kumay ñaan ma mayla kumay balu ma bala kumay balu ma bahala ko xane lo ma lay lu ngeen ma lay ma jola ko du nopi ma nga taxaw diko wax ba bañu fajal do xale waye lolé ku ko xam xam nga lu ne te kan xamuñ ko kenn musu ko xam lu may ñun do ngeen ko seen jangaleen seen alquran dem ko nitu musa ñi ñuy huy wona ñaan nitu fi sa sam yi wona ñaan
tuway yi ak adam kitab bani israila li fo la fer sen bop tala sa loxone arab bi habli ken ni wuko ci won yonentou da kay sagay dem jangeng ko kay uddo wala na rabaka bima ayda hen daka ndax du lol mo ne jaar quoi ñaanal ko jël ko ñaanal ñu ngay dem ci yonentou ba ne ko ñaanal ñu waye tala say loxone ñaan autorisation bo le ken amako mo xetu mohammed ni sallallahu alaihi wasallam ñom rek ñom la yalla may de ko defal ko ndigal ci mu ñu saña talal ak fo meena nek ak fo ko meena do bo moy bayako an ca moy geet talal tay doxo dang ko ñaan ndax lay neen ko ne ko yalla lay neen ko ne ko moyo sama borom yow yalla musa ko ko laaj de way buñ ko sukkandiko nak musa def nako yow sama borom bo xamé ne ko top ku topul na la ya rabbi ki top yalla def lu ba na la ya rabbi lay wax mu ne ko labayka mu ne ko aw ki moy yalla nak bu leena la yalla bi mu ne ko labayka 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 bo ya di xel lool nak ngeen xamni ci jiway moy yalla waye na man lama gënal moy ma joge sa tafa gane ko ya rabbi ya rabbi ya rabbi dañu yalla dem ni lool ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu yeen jall mo sallallahu alaihi wasallam waxna ni rajana min al jihad al asghar ila al jihad al akbar bo baxé ko nañ ci jihad yu ndaw ja jëm ci jihad yu magga te bo bañ nga bayiko ci reenté ba allo ya rasulullah yuma jihad al akbar mu ne ko yow yonent bi ana lu jihad al akbar nak jihad yu maggi ana jihad al nafsi wal hawa wa shaytani moy xey ak sa bakkan baxaye ko lim beggol haye ko bané xat bakkan bi ak shaytani ñet ñi de xex ak ñom mo gëna for dem ci xalé ba jox di xex haye len luñ beggol mo fétal ni cigarette bané saxatam sa nam na xade saxat sa di dugg ci sa dënd bi lolu lepp mi ngi ci setan di la ko neexal ni na bo ci bo tayale boko defé ngi sigira bo beugona liggey boko defé joon gënt gënnto yo dañuy naaw lolu ngi lu dakk gënt lenen fi lay saaro en yar jëmi ci lolu wa salisu ñatelo ak isaratu moy jinjibo ila nasal qarn naka bilam gile mas afdalu min jami ma taqaddamu min alquran mas gi mo gën mas yeyon misal mas gi mo gën mas gu mujj gi mo gën geweyon dewlen sahaba yi dafa wax yoon dañu wax yoon tudde lenen ya asabi ay imanin ahjabu qalu iman almalaikati qala wa ay hajabin wa qad sahadu almalakata qalu fa imanu lanbiyai قال وأي حجب يوم يسمعون كتاب المساعدة قال وأي حجب قالوا منك في إيماننا مجدنا وأي حجب وقد رأيتموني ورأيتم المعجزات قال يا رسول الله أي إيمان أحجب قال إيمان قوم ياتون من بعد يؤمنون بستور على البيان يوم فترة وصحابة ينالين قم يالا يقوشي قنا فورين mo di len ko laaj ñu ne ko gëm yalla ak malaaka yi mu di len gëm yalla malaaka yi lu mu foré te ñoom ñi ngi dégg de nga ko ñi ngi jëno mo da ko ñu ne ko bon bon gëm yalla ak yoonent yi muy lu mu gëna kéré lu mu gëna foré te ñoom ñi ngi dégg de nga ko kitabul musaada di wax yalla ja ñu ñu ne ko suñu gëm ban yalla ñun saabe muy lu mu gëne te yeen ak ma gis yeen ngi gis mu gis sari di ñi garab yi dox di ci garab yi wax di ci beuy yi wax ñam yi wax lu ne ngeen yeen ka seen gëm yalla gënta xor ka ñi ka seen gëm yalla ñu ne ko yow yeen tu bi laaj ne ko gëm yalla ñu gëna xor mu ne ñi dik sama gannaaw gisu yi ma deggu yi ma gisu babakar gisu omar gëm yalla ci kay gu yaa rek gum bind deggu yi ma gisu yi ma deggu saaba yi kuñ xam tuddé nako kuñ xam tuddé ko babakar ak omar ak usman way ñuy nañ seen gëm yalla mo gëna xor laa de ñu dëna délu na wax ci bénn yalla balam ni aw nit ngi jikkelé kenn ci ñoom juroom fukk ci yeen ñu ko a yonentou yalla bi kenn ci ñoom rek juroom fukk mom lay tolo ñu ne moy leen waaw han nak jihad yeeg ha jangé ha qur'an yeeg nek yow di lekk yow nan mu ne dara ñoo ne dara kenn ci ñoom juroom fukk la tolo ci ñu ko waaw lu tax muy disu ñu ma deggu ñu ma aw kay go ya rek lañ janot gëné ma ci di joy di yuro xoo buñ ma tuddé ñuy joy di gënné seeni halal di joxé tuddé babakar doon ya nga tuddé babakar ku tuddé muhammad tuddé babakar usman aliou haysa ta fatima ta saynabu ñi la lañ tuddé te gisu ñuma mu ne waaw ñi mel mu ne ko kay lañ gëna nitu
سلمان الفارس ما يدي مو غن ني دون يوم نيكو ني لغن بون ني وخ عالم جلال بي عالم سلمان نسبه بافضليتها يحل تي بم كولم غني دم دا صلى الله عليه وسلم يونت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم واخنا ني خير القرون قرني مو غن ني ماس مو سما ماس غيما نيك الذين لسمهم توب ني تاخو نيوم الحديث توب مانام خير القرون لسين يالوني سما لسين يالونهم سما لسين يالونهم غن ني ماس مو سما ماس غي توب ني لن توب موي تابين توب ني لن توب موي تابين تابين فسر ذلك بقوله صلى الله عليه وسلم فسر ذلك بقوله صلى الله عليه وسلم مولاك في ني واخ جوي سي واخ يونت الله صلى الله عليه وسلم جن خير هذه امتي بنج وي لا خير اولها واخرها موي لم واخون بومجي گنجي سما گنجي گنجي خير دال موي نجهل بنغي اك مججا واخنا ام نكو واخي ني دنجن كو سما خير ميغي ملني تاو نات كل قام التوي جك يا يوم جي لا نتا نيال ني ندين تو خلال بتو القيم تو اج مون ما لان ام نتي تو يوم جي ني لي مون ما لان ام مو تخنا بو ني وخني كين قام النات كين قام التوي جك بابو مو جي بو جين مو تخ موني گنجي خيري موي خيري جانم مان اك ني نمو جي تو لا شيخ تيان دا لان دا وبين ذلك نجن عوجن نياكل جي ديغنت بوله نك نيل مو نجانغال ñoo xamne dañoo jeng ñoo ñoo taxna yoonu tu gene Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane dafa wax ne asaba lay jaxaluñ kenn asabu yoonu bi tabeen lay jaxaluñ kenn tabeen ak bi jaxaluñ kenn bañ de digg bu nak noxna iblis xamna dam bëggoon nekkuñ lumay di xëc ci wax ak nguur di xëc ci khilafa di xex ci ni di xex ci halal di xex ci digeen ni bi do laane nak Cheikh Tidiane nekk ci halal yonent fekk ko fa ne ko waccal ma jox law yon nga meuna xettu xeer yi xeer la ngi bëgg la Cheikh Tidiane boba ma nga ci xaraf di garab ak garab guy loy loy la fa doon yonent ngi di garab di ndanjantan ni jégué Cheikh Oumar ne ma ngi ci ngeene ci digënde bo bon diké ne ma waccal li joxew yon mané ko yow ma sama maam yo sama baay duma wacc li joxew yon kat dumay dang ma warlu ku japp yon wax mom ak neen ak bayam ak domam ak isatul fiñ ma bëgg nit mu ne ko duma japp ni may aw wërdo luma ko xamne ke gis na japp na wërdo den ko demo gëna wax yalla dana ko yëkëti na ko yëkëti wax tanu ndé bay da nañu wax ne dem na mu ne dem na ci fiñ dara Allah cham kum ne ha jarab gum ne ha ka day waxtu lay nit wallahi waxtu wa duñu lay dal na mu dal sheti matal jañ bay ali jañ baba ñi ngi xikal mu ne ha ma ngi dem seti matal jañ di gëna sori na lool mu dik dik mu ne ha way ko ragal de ngay de tay mu dëkk lo do la xaritam kéro bo xapé dutu la set ngi ragal de way da waxu lay ñi dik fiñ dara Allah ta am wax bay fa da wax ne mu ne jaragi ti jaan lu feral ba metti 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 bala dem tane mu ne bala nga jaq ci sa jaragi ti jaan na tan la feñal tane nax lolé len Cheikh Tidiane moko warlu mo len warlu ne té mag ñi nanañ fi magi jëlofé yi da nañ wax ne da nga gis kuy dé di wéx ba fam doon déhé dé pa da nga gis kuy dé ci néga pédd ko wéx ba prank gën ci biti lolé da na xew bi yeul do yi diké nak ñi jàng yeul do yi di jàng alcorane la yalla xoy fal nak dé Cheikh Tidiane ko warlu dé nga ñi ni ah kay di nga kal bané lolé na mëna amé lolé mëna mëna amé dé na muy mëna xoyé ñu ñu akay su fekke bokk yusufay jigeen yusufay ba yusufa ne tey ci biit ñu fa seen takay di xott seen yaram wa di bëgg seen teenk ya di bëgg seen baram ya te yewuñ ko ngi taram yusufa mo bon kay jamaalaw ya dawo kuñ ko fenk kay bon do yeek sagatu nde han ma da ayna ho ak bono waqatana aydi yona qulna asali day ma ta badal ina day la malaku gannaaw taari yusufay rek mo meena xoyfal takay ndon dok way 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 jamaalaw ya dawo meena wé meena xoyfal ak dé ñu yalla dañuy tiyan ñu dëgg ci tiyan ma anna minhum wala hum minni ñoy day bokuma ci ñom ñomit bokuñ ci man yurid awatu dawlati moy mën ci nam moy wayal mudat nguriya al amiyati wa nguriya nguri banu umayata wal abbasiyati al nguri ka banu abbas
xamé nañ ngor juroom téméri hat dañ leen ko banu abbas xamé nañ ngor banu juroom téméri hat ñoo doon ñadon ko ñoom ñatt ñoom ñaar ñoo jéxal xéetu yoon ñoo jéxal soori banu umiyata ñoo jël juroom ñatt fukki hat lañ xam ñoo def nañ ko soori banu abbas tege ca waral ñoo dimbalu di seeni bok ñoo def nañ ko soori ñoo ñoo nak lané bokkuñ ci mom ñoom bokkuñ ci ñoom mom دولة قرامتتي أجمور قرامتتي وبني عبيد أجمور بنو عبيد دلو أجمور نيب أكادي ورد نيو نيب بدون كنت مهموي بكو تنيو لما سهر وانتصر في تلك القرون بلا قمين فين تتسارون كما في دقيق يردنا دقيق لولا موالا بأنواع سندقيتي بفعلنا دنقو سندقيتي سندق دنقو نؤني للا ni warahdul ahkami ben ko ak gello hatay ha ko ne nga xamne nangou tin ko waté wal ihtisali han wa wal ihtisali ak di ngaro wa safuk dimay ak di tour damay wal maasi deul akati moy yeb wal qumurul jahalati deul ko ak ñeub ay ak ñoolal wa surul fujuri dal ak di feñal ak fajiratu mima sakana ad mahilu nga xamne nakala di gopé ko ak saro fasil khuruni nga xamne ñu nga gëna bëri chak maax ya rahim walillahi alhamdu moy ali nekkal ñaar yalla ak cantana wal minnatu nekkal ci ñaan na yalla ak cant ñaan na yalla xeyru hatimi radiyallahu anhu moy hatimi yalla ko yalla gëlum mata kama fi taraifi moy deena nako ci nekk ci taraif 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 nekkal ci teew bo ñu taraif bo taraif sanata samana chaat mo le chaat atam juroom ñet wa salasina ak fanwer wa sittumi'ati hijriyatan ak juroom ben temel ba gaday ga xamé juroom ben temel ak fanyar ya ta yom net la ibn al hatimi fatu baba la ak wa kama fil yawaqiti nak nga xamé nek na ci teewu ñu wax yawaqit wali da saydi feex saydi muhtar kunti radiyallahu anhu de ngeen ko saydi muhtar kunti mu ngi juddu kana sanata isnaini ci hatan ñaar wa 40 ak ñeen tu fukku 100000 ak teewen ak binne ba gaday ga amé jinni ak teemer hat ak ñeen fukki hat ak ñaar ci xarnu boy jeng ko joom yatti hat la magge xertiyan oto fa sanata ñeen ko joom yatti hat la magge xertiyan oto fa sanata sit mu la de ci hatam joom ben wa asra ak fukku bu mi ak 20 wa 200 ben ko ba ga day ga ne ki 20 wa 100000 ben ko ba ga day ga xame jinne ak ñaar témir ak ñaar fukku témir wa 100000 waaw ak ba ga day ga me dal jinni ak ñaar témir ak ñaar fukk ak ben ndax lu ba tay kat ñu fi ba cheikh tiyan joom ñenter cheikh tiyan ci jafal wer wala sa maulidu cheikh ti cheikh al qadmi tiyan ñu lay jiddu wa cheikh tiyan nak sanata 50 ñu lay jiddu ci bagaday ga xamé juroom fukk mi atun ak témir ak de ngeen ko ak jinni bagaday ga amé jinni ak témir ak juroom fukk ka jiddu won ci jinni ak témir da nga ko ak ñeen fuk ak ñaar motax manal ak yow yatti hal la ko magge ndax di cheikh yi ñu jiddu ci juroom fuk la mu de mom téwi jinni ak ñaari témir ak ñaar fuk ak ben cheikh yi ñu faatu ci jinni ak ñaar témir ak fanya ta bayna ma annahuma mu lay digënté ñom ñaar mutahasirani ñom ñaar dañoo jamono hanté fam deggal nak lima la wax nawara نور الله ولا نور الله بشرتنا وبشرتكم نور نور الله يالنا يالا ليرال فين بشير اك كين بشير يالنا يالا جيخلو فين بشير اك كين بشير انتهى مي داينا قلت ما واخني فقد صار مصداق ما قال الشيخ سيد المختار كنت رضي الله عنه في اصحاب القدم مني فينا دغ لا ما قال الشيخ المختار كنت واخون نكو دن نكو لم واخون نيني ني اصحاب القدم كي صعب زغت يعني من كونهم يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف لم واخني نيوم صاحب باي زغت يعني دني روه جيمي تي اوجو دن نكو تاي تال ليپ لو خامني بون لين نكو لول فين لا باي دانا باي دانا شيخو تي يعني يونمي طريق العلماء لنجو تودي يونو فودي de nga ko tariqa sariyat lañ ko tuddé yoonu sariyat mom lañ ko tuddé xamna ci wali yalla yi
ay shuub yanke yo xamne dañuy doxal yenen di doxal yenen di doxal yenen way yoonu tiyal mo dafa taxaw ci ko shariatu lo bari bari xam xam lo xam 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 yalla ya gëna fonko shariatu nga xamne xamuñ ci yalla dara lol mo yoonu shari mo yoonu tiyam mo yoonu tiyal qamu fi hasi sifati qiyaman taxaw nañ ci ñëlo loolu ak taxaw lam yaqdimu khairuhum kenn taxawul ko ci amul benn ko xale fetal badawi yi ni ak rafihi ni amna ci ño xamne seen julli bari wut xamna ci ño xamne seen len bari wut